alors. waa léegi da ngay daaj sama buntu bi quoi. mais damay fëgg. sama grand nga mais loolu rek sa problème mbaa bisimilah. ñu exit. je peux soigner waay. ah loolu wax. oui André est-ce que ñëw. ah ñëw. na nga def. léegi yow xool. quoi de neuf xam naa ne nan dégg nga. fii nga bëgg a toog wala fii. baa nga toog fii. fii ah. waaw. acca ko. mais sinon. oui un peu à peu hein. ah. oui un peu à peu. mais na nga def. mais ça va bien. elle est horizontale. waaw sant rek fii daal gis nga ko original bi daal la ngi nii rek. ah waaw. j'enlève mon trousseau. oui voilà c'est ça. moom fële lay fële quoi. fële lay fële. ah ouais. mais naa daal. oui ça va. man de boobu xamatuma mooy ok. waaw. ma tête a 3 parties. waaw expliqué. Lesquelles? waaw. La partie verticale est horizontale. waaw. Et dans le milieu. Vous voyez? oui. bàyyi rek ma def ni ma doon def yow xam nga ni man daanal la. waaw bàyyi ma def ni ma doon def. na rafet de. ah mais ay adigan taal ak masal taal ak yooyu yëpp dafa kii. dafa ay gippu yi. non yow benn problème tey dama lay defal ba nga ba mu baax. yow daal toog rek day naaj. voilà yow d'accord. xam naa la yow xam naa sama grand nga daan dégg nga. kon toog naa. toog naa. allez acca grand sumil cap bi nga. j'enlève. non mais attends Youssou Ndour ak Amar Pène. quel est le mieux. Qui chante des fois. non man c'est grand. man nag tey nag yaa ngi dugal ci loo xam ne man comprendre lu ma. non essaye de parler rek waxal. non mais grand tey. salaamaaleykum Mor. maaleykum salaam. naka moo ça va si noonu de. waaye ça va bien. yaa ngi ci jàmm. waaye ça va bien bëgg naa yaa ngi am jàmm ba. sama doom ji laa indi woon pour nga watal ma ko. ah waa ji mu ngi jëkkante la. waaw gis nga kii de moom. mais nag kilifa la quoi. waaw léegi donc daf may xaar ma dem marché te ñëw. maa ngi wëññeeku jox naa ko 1000 francs. waaw d'accord amul benn merci beaucoup problème. Mor. waaw léegi mi ngi fi. pourtant tu mariable ah. moom dafa mariable ah. maa ngi déglu baa kii soxna jàmbur la de. sama ko mais toogal xaaral ma am nu ma def ak sama grand. waaw toogal waaw. grand daal lu mën a xew. Youssou Ndour moom daal dégg naa gars yi naan. mooy roi de mbalax. mbalax waaw. et de musique. salaamaaleykum. aleykum salaam. salaamaaleykum. waaleykum salaam. y a quelqu'un? oui ça va. Je vais me raser quoi. waa Thiel Ba di ñëwal. ay toog te toog aja. aja waa aja toogal. jiwal. aja toog. looy def nii. léegi daal loo bàyyi ma demal sama ginnaaw boobu. mais grand toogal nag moo war a. waaw. aja ah xaaral ma gérer grand bi ah. bonjour. aywa grand. comment t'appelles-tu? Je m'appelle Mohamed. Mohamed. mais da nga koy régler bu baax. riir bi muy riir nii. day ko sama yaram bi. grand man nee naa la man bokkal ndaanaan la du ma ndaanaan bu ndaw. donc lu ma taxaw tawal ma war ma grand. ah. matal. waaw. c'est ça. allo. waaw madame. non est-ce que bàyyi doo ko gérer. bien. waaw ça va. ça va bien. Ça va? nga ni. oui ça va. non. Ça va très bien. ça marche. mais mënu ñàkk. non zéro ko man. waaw xaaral mais doo ma yàgg rek dafa am lu may wax nii. oui ma gën a. oui. may woo tuuti rek ma dem kër ga soxna si moo may wax amul lu may rek jagaat ko léegi. mais bu yàgg de. non du ma yàgg yow amul benn problème. madame yi dañ leen a war a bàyyi comme ça. non gën a xoolal yow may mu ñëw. dafa am foo bëgg a dugg bu yàgg ah. non du ma yàgg xaaral. j'arrive à tout de suite. amul benn problème. oh. mon cher. Oui. naka def yow. comment t'appelles-tu? Moi, Mohamed. Mohamed. Je m'appelle Mohamed. Mohamed qui? Mohamed Sangare. Sangha. Oui. Tu es sénégalais ou bien marié? Je suis malien. Ah. Tu es aveugle? Oui. Isso. Isso.
kaay yow toogal ne toogal mu ngi dañoo yàkkam toogal pousse waaw baax c'est Sénégal Ah, c'est le pays de Teranga vous voyez oui. ok c'est le pays de Teranga c'est-à-dire tout le monde va bien ici. Ne faut pas faire du mal à personne. Boy sëgal sa doq gi sa doq gi tàlli na de comment xanaa yow saa du la dul kii da ngaa karas boobu karas jama yi boobu nekk centre culturel de Deggo sëgal attends sëgal voilà ouf fatigué c'est le bouton carré li ma leen wax nii c'est le bouton carré waxal bouton carré voilà en haut bouton carré voilà carré. Voilà. Le bouton carré. Ah. Souriez. Regarde, souriez. Souriez. Oh, il faut sourire. Venez, hein? Prends photo. Attends. Mon portable est là. Voilà. Et regarde-moi très bien. Allez, souris. Ah, bouton carré, ouais. Toogal ah ma jéem ma dóor seen ma xam yi tap. Ah monsieur. Ah merci beaucoup. Porte-toi bien. Merci. Au suivant. Monsieur. Oui. Enlève les lunettes. Ah, Oui. Les lunettes. Ah tegal noonu ñëw tapal. Tegal noonu jeté là-bas. Enlève les lunettes. Voilà. Non, descends la tête. Comme ça, hein, il faut descendre la tête. Voilà. Attention. Monsieur, préparez-vous. Voilà. Bouton carré. Diagonale. Ça fait du diagonale. Bon, c'est Atlantique. oui. Allez, tournons. Ça c'est du océan. Bon, dansons tranquillement, tourne tranquillement, ouais, tranquille. Bon, verticalement. Bon. Voilà. Depuis 6 ans, tu n'as pas lavé ta tête est poussière. Ah oui, c'est bien comme ça. Il faut laver la tête. Tu ne peux devenir pas, tu es un aveugle, tu n'es pas lavé la tête. C'est pas comme ça. Hein? Bon. Attentivement. Ça c'est le pont Daoubé. Ah. Grâce. Bon. Là-bas, au fond, comme là, hein, il faut lui enlever 1, 2, 3, 4, 5, 6. C'est fantastique. Le petit bonhomme. Amali. Il y a des grands coiffeurs là-bas, hein? Amali. Allez. Je retaille. La bouton carré, le bonnet, voilà. Bon. Allez. Talon en fesse.
Bukare. Non, Bukare, alors, décourage. Un bon boy disco de aveugle. Quel boy disco d'aveugle. Voilà. Non, attends. Boy disco. Voilà. Encore. Voilà. Merci. Et les yeux. Oh, les yeux sont là. Monsieur, c'est fini, oui. Ah, ok. Oui. Voilà. Allez, prends le lit. Allez, donne-moi de... Attends. Allez, debout. Ne peux pas casser les. Allez, viens. Nank. Attends, ma danser. Merci, ma Eh, j'ai oublié, boy. Ça va bien? C'est 1000 francs. Oui. Ah, ok. Voilà. Merci beaucoup. Merci. À la prochaine. Ok. Yàlla na sax ak jàmm. Allez, ba nga ñëwaat. Jàllal. Le pied gauche. Voilà, gauche. Descendez. Descends. Allez. Bon. Tu es où? Elle est loin? Tu vas amener toi là-bas, c'est vous. C'est toi. Ok. Bonne chance. Merci, à bientôt. Avis de nous connaître. Attention. Tu continues tout droit. Ne peux pas faire du gauche et droite. Tout droit. Ah, attention, non, droit. Tout droit. C'est bon. C'est ça. Fallou bare nga. Fall lii la la. Fall ku la def lii. Fallou. ku la wat nii ana Mor. lii lu mu doon. waaw Mor nii mu def sama bopp doom bi lan la ku la wat di ku la defal lii. maa àggale client yi maa ngi ñëw léegi. waaw Mor lii la la. waaw. lii la. waaw man laajatuma lii la la yow nga naa ma lii la la bi ma ko fi bàyyi nii laa ko fi bàyyi. waxuma loolu maa ala client yi man li jëntuma ku ne client bi nga bàyyi woon fi yow laa fi bàyyi sama yoon nekku ci client. Fan ni ngeen xam na. noonu laay waxee yow ba suba. lu may def daal. dafa ndànk rek. lu may def daal moo fi amul lii la la Mor ku la ko defoon na la ñeent. non mais xam nga ne man lii du ma ko ma def. dem Mor di jëntuma lii la la yow moo fi bàyyi woon. waaw ça va. yow yaa wat kii. man kii wat ma ko fi laa yow yaa wat kii wala watoo ko. mais sax dafa ndànk rek. non man kii wat ko man fii laa leen bàyyi woon. génn sama soxla salon bi moom moo ko yow wat bii nii nga mel ne ku nekk Éthiopie nii. waaw yow kii lu mu gisul moo tax nga wat ko watu ñàkk taalibe bi. wala watoo ko. ci kaw lancé. ah kan moo la. Il y a un monsieur qui est venu ici. C'était un seul monsieur. Oui. C'est pas celui-là. Ah bon? non wàcc jar ñu bëri non ram génn ramu seen ñu mu gaaw non génnal mu gaaw génnal suñu 1000 francs foruñu ko bàyyi mooy lan mo mel ko nekk Éthiopie bàyyiwuma la génnal mu gaaw bàyyiwuma génnal mu francs mu gaaw yow génnal mu gaaw wala ko génn mais ça dama naan. yow man bu doon sama sikki mi la nii kon yow ay doo daan ko koy xam nga ne ak boo ko def ko génnal mu gaaw wala ma naan rek. wax di bëri jël ça mon frère allons-y da nga jabaan waay sama dégg la yow baax. yow sori ma li mën ne. ay ñaan ay demi nga yow waaw Fall ko jox ma sama dégg sama net bokku la ah dara musul yeen waaw monsieur Ndiaye Ndiaye dinaa ko mën a bàyyi man mi fi nekk naa ay man mi fi diggee laaj ba ay der yi dara non garab yi néew ko néew xaar su ma bàyyi day seet Ndiaye dama ko xoolal saytaane yi yéen nan ngeen di seetaan yéen a commencé jàmm wax ju ma am nan ngeen ciy seetaan nga koy bàyyi ñu yàlla na waaye